jaa ngeen jëf jaajëfal leen yéen sunu ay téléspectateurs dal leen ak jàmm ci seen journal tabaski comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk tey nag ni ñu leen ko defalee bi passé demoon nañ ci daral yi seet ñi nga xamante ne ñooy borom xar yi ak waajtaayu tabaski gi muy lu mucc ayib tey nag ñu def journal boo xamante ni dañu dem ci marché bi seet liggéeykat ya fa nekk muy jaaykatu tissu yi muy tailleur yi demaloon nañu leen fa jëleel fa ay élément ngir digtal ko ñi nga xamante ne moo di sunu ay téléspectateurs Sista Ndeya moo ñu demaloon foofee ca marché Ndoumbé Diop dem seeti tailleur yi ñu seetaan ko. non ñaw yi soxna si ñaw yëpp ay pare bu neexee yàlla incha allah rabbi gisoo yu ci suuf nii waaye yëpp ñaw nañ ko ba mu rafet ni ko yëpp ñaw nañ ko ba mu pare yii moom avant la woon quoi waaw avant lañ ko fi indi woon am na yoo xam ne après nañ ko eggale quoi ni ko nañ ko eggale mais incha allah rek parce que yàgg na noo baare nag bi mu desee presque ay 15 jours yooyu daal boobu lañ arrêté ñaw yi daal di jël nag ñaw ñi nga xam ni dinañ ko mën a ñaw pour mu mën a pare xam nga li ma la wax ndax it tas yaakaar baaxul quoi. non man tailleur complet laa moom damay ñawal góor jigéen mag ndaw xale ñëpp laay ñawal moom macha allah ni ko ñëpp laay ñawal moom affaire yi moom xat na mais incha allah rek boo defee retour bu ñëwaat da nga xam ne Touba Ndiéné Couture moom ñun duñ tardeel ñaw quoi. waaw non ñaw yi moom foog mu cher parce que bu fekkee da ngaa tànn modèle boo xam ni dafay jël temps. ni ko day jël temps surtout modèle yi ñu xewal nii yooyu moom foog mu seer quoi loolu mënut a yomb moom parce que li ciy dem dañ koy jënd moo tax vraiment. waaw non si fi ñu toll am na surtout jigéen ñi nii fi ñu toll ñoom ñu ngi jël daamine ñu ngi jël perlas yi quoi ni ko ñu ngi jël perlas yi te xam nga loolu yombul waaw loolu dafa metti tey baas moom da ngay jël parce que boo ko ñëwee pare day jël temps li muy jël temps perle bi rek liñ ciy jënd dafa bari mu jëlaat temps loolu moom mënut a yomb quoi mais vraiment. dinañ góorgóorlu ba benn ñaw daal du tardé quoi parce que guddi ak bëccëg suba ngoon ñu ngi ci nii quoi. non ankay loolu day am ne ko loolu day am couple day am day ñëw après ni ñawal leen ma ñu ñawal ko comme Jibi Dramé ak soxnaam si quoi maman ah. waaw maman waaw mais yooyu day am. man yooyu sax moom a gën a neex quoi. waaw yooyu dama ciy def lu rafet. ni ko dama ciy def lu rafet après ngeen couplé après sañse Sénégal jëm kanam quoi. jaajëf mi ngi noonu comme ni ma ko waxee rek fi ñaw bi toll ak actuellement clients yi li nga xamante ne ñu ngi koy waajale tabaski gi beneenuk koo xamante ne ni nag jaaykatu tissu la moom itam demoon nañu seeti ko bu ko defee ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeya. waaw client yi moom ñu ngi ñëw moom ñu ngi jaay moom tissu yaa ngi ni gis nga tissu yi naay si waaw boo ñëwee dama jaay loo bëgg am na fi tissu yu rafet rek yu riis moom fi mooy jug bi moom loo bëgg rek. te ñun ñooy yaay faal yi di yombale kër gi xéwal duñ jaay lu seer lu ñu jaay seer ñun juróomi téeméer lañ koy jaayee di defal ñoo dibbal njaboot yi ñoo fi nekkal njaboot yi soo war a yor sa ñeenti doom war a xotti bu seer boo ñëwee fii loo def am xotti moom la fii moom booy wër tissu rafet rek boo naan ana waa jug ba tissu rafet rek fii la samp baax moom client yi macha allah ñu ngi ñëw de moom wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gis ndax lu yomb la ne jaay te rafet moo tax ñu ngi gis client yi. ba tey yi la jaaykatu tissu nekk foofee ca marché Ndoumbé Diop nga xam te ni ñoom ñoo di lal ci mbedd mi jamono yi passé sax nemmeeku woon nañu ko ne dañ leen fa bëggoon a jëlee waaye mujjul antu bàyyi nañ leen fa demoon nañ seeti leen seet seen situation tabaski bi njaay ma foofa nan la demee ak prix yi njëg yi nga xamante ne moo fa nekk Sista Ndeya ba tey moom moo ñu demaloon tàllal leen suñu micro digtal seen i kàddu. waa tissu yi moom liggéey bi daanaka lépp au début bi lay nekk instant bii nii jënd bi nu mu demee woon bi ñuy doog a commencé ak léegi nii bokkatul daal événement bi day gën a jege si gars yi di gën a arrêté njënd bi événement moom noonu lay demee mais li ñu doon jaay ak li ñuy jaay nii daal bokkatul daal. non seer na parce que moment bu nekk ak lu mu laaj noonu lañ koy jaayee waaw boo xoolee daan nañ jaay 4000 daan nañ jaay 3000 instant bi 2500 2000 la ñuy jaay. waaw loolu lañ bëgg mu jeex balaa tabaski incha allah parce que loolu moo ñu fi bàyyi xam nga bàyyi kër yeeg njaboot geeg yëpp mu jeex balaa tabaski moo ñu fi bàyyi instant bi nii. waaw loolu moo tax des fois da nga daje client bu mën a waxaale mais ñun mën nañ suñu liggéey et puis tamit mi ngi dox nànk daal. gis ngeen ko ba tey ñu jaajëfal leen bu baax a baax mu ngi noonu ñu dem marché bi nga xamante ne moo di marché Ndoumbé Diop jaaykatu comme ni ñu ko waxee seeti ñëpp ñoo xamante ne rek dañuy jaay lu mën a ànd ak tabaski bi rawatina mbokki tailleur yi di ko soxla ñu demaloon leen mercerie Serigne Abdou Lahad Mbacké fekk fa Serigne Fallou ki nga xamante ne moo doon taataan ay kàddoom ci micro Baolcom moo di Sista Ndeya ba tey ñu dem teewlu seen i kàddu. waaw ñuy góorgóorlu bu baax daal ba seel la boo xam ni client yi la fi nekkal waajur ba la fi nekkal ñooy ciy góorgóorlu bu baax. bagaay non yomb la def moom loo am lu nga bëgg. ni mu yàññee ni la yombee xéwal lekk fi nekk. fii mooy Sëriñ Abdou Lahad fii moom lépp dox parce que li fi nekk lépp rafet
li ñuy wër lépp ak li ñuy sañse lépp fi nekk moo tax lépp a dox macha allah. waaw léegi xam nga sañse dafa dépassé tendance léegi ku nekk ak fi ngay fël ku nekk ak say code yi daal code yëpp a ngi fi ku ñëw ñu décoder sa code. waaw fii moom incha allah ku fi ñëw di nga kontaan di nga bëgg lépp luy sañse daal su ngeen ñëwee di ngeen ko fi am incha allah. si ñu téyeer ñoo far ñoo bokk lépp. On est ensemble. Non ñun duñ def yooyu fii merci Serigne Abdoulaye la Serigne Abdoulaye dafa am lu muy symboliser ci place bi quoi loolu dafa bokk suñu fonctionnement tegee ci dëgg wax dëgg def dëgg xam nga jaay lu baax lu rafet lu am qualité lu mu mënti nekk ci njaay mi que soit qualité bi fu mu mënti toll ñun la qualité bi fii la toll am na bu ko gën comme ça noonu la ñuy liggéey. ba tey ñu demoon seeti kile nga xamante ni moo di ndaw nekk ci diwaanu Diourbel waaye di jàmbaar liggéey bu mucc ayib ci dëkk bi ñu demoon seeti ko moom itam mu nekk tailleur ñu waxtaan ak moom ñu di ko wax Petit Man Action Couture demoon nañ seeti ko waxtaan ak moom ba tey ki nga xamante ne moo di Mamadou Sylla moo ñu fa teewaloon taalal ko micro Baolcom moom itam mu wax ñu ci waajtaayu tabaski bi. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp man la Serigne Diallo ñu gën maa xam ci Petit Man Action Couture. ñëw yi pour le moment nii presque lépp pare na presque fi ñu toll nii ay finition la ñu toll ak ci tamit dernière ligne droite bi lañ toll fenn instant bi toll ni moom lu bëri daanu na pare na quoi mën nañ ne pare nañ en 90% presque li des bareetul pour le moment nii. waaw man sama client yi nga xam ne ñoom moom ay client Man Action Couture fixe lañ ñi nga xam ne ñooñu moom chaque instant maa leen di ñawal amul événement amul dara. ñooñu moom da ngay ni bàyyil place mais ñi nga xam ne ay client événement lañ moom am na heure yi ñuy ñëw yoo xam ne moom da ngay ni baare pour bàyyi sa client yi nga xam ne surul yow xamuñu fuñ jëm ñooñu fa nga bàyyi leen xel bu baax a baax. su événement tollee fii xanaa nit ñëw nga ne ko baare nga mun a la jàpp ci yaa ma daan ñawal wala lii ak lii bëgg a fausse sa programme complètement problème boobu rek ngay am ak ñoom te aussi tamit ñu bëgg a ñëw bëgg la jox benn modèle bu compliqué bëgg a jël sa temps bépp di la expliquer lu dul jeex. bëgg a jël sa temps te xamuñ ne ñun temps la ñuy liggéey loolu la client yi war a xam. waaw pour le moment nii moom su nekkee ñëw góor yi mën nañ ne grand boubou poche noire yi moo xew ak jasner double bat yooyu moo xew pour le moment nii. waaye su nekkee côté góor ñi moom jasner moo xew pour le moment nii jasner mooy yëngal jamono ji ak magasin riche bi tamit gaa ngi ciy def tamit lu rëy nekkee côté jigéen tamit moom tissu yi moom moo nar a yëngal fi mu toll nii. tissu yi gaa ngi koy ñëw ay tay baas yu toog ay robe yu taxaw. waaw xanaa di remercier sama clients yi rek ñi nga xam ne am nañ confiance ci Man Action Couture ba am yaakaar ci man indi seen ay tissu incha allah ñoom ñëpp dinañ jot seen ay ñaw ci heure ci temps tamit ñëpp dinañ jot seen ñaw dalal seen xel ñëpp tamit dinañ jot seen ñaw incha allah leen wax tamit nañ teel a jël seen i ñaw ndax xam nañ ne ren moom dañuy teel a wàcc. jàngeen jëf ñi nga xamante ne yéenay seetaan Baolcom seen YouTube bi nga xamante ne actuellement wax dëgg yàlla yéen a ngi koy safoo moom itam mu leen di faale bu baax a baax ñu ànd ceeg le PDG Mamadou Sylla ñu gën ko xam ci kàggu caméraman réalisateur mais ak équipe bi nga xamante ne yëpp ñoo nekk fii di Baolcom jàngeen jëf ci présentation bi seen mbokk seen xarit Idrissa Ba ñu indi loon leen journal tabaski comme noonu rek la ñu koy jàppee fileeg tabaski lépp loo xam ne situation la jëm ci li nga xamante ne moo di waajtaayu tabaski gi ñu dem jëli ko indil leen ko rawatina ñi ci diaspora bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax jaa ngeen jëf